وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر فيها رب الورى أدعوك للوام tey sët baa ngi sëtu kookaan ngi wax naa fii keroog ne leen kii nga xam ne moom la Serigne Sidil Mokhtar sëñ bi wax léegi am solo la wax li mu ne murid ndigal waaye bu ne murid ndigal ñëpp ci biir l'islam ñëpp yoonu murid islam la l'islam génnut yoonu murid génnut islam waxtu murid bi ko tuddee te am ñoo xam ne dañuy def ne bokkuñu ci te muridullahi mooy gën a dem ci borom te ñëpp mën naa ko dem ci yàlla loolu murid ndigal mooy ay kilifa yu toll nii duñ toog sëriñ bi yonent bi toog sëñ bi toog kenn di leen jiitu ci dara dañu war a topp seen ginnaaw rek doon seen i dongo fu mu jox di jaar fa la maam Cheikh Fall la wax naan sëñ Tuubaa lu mu njëkk a wax ak fu mu tëgg a jox fa laa jaar amu beneen jëfañ yàlla dafa dogal bi sëñ Tuubaa tukki te batale woon ne soxna Fatou Mamoun Diop bu amee doom bu dee góor nañ ko tuddee Modou Bachir bu dee jóge nañ ko tuddee soxna Xadiyatu maam Cheikh Fall dafa dugg ci kër ga daal nuyu soxna si ne ko ana doom ji góor gi ñëw na maa ngi laaj ko ne ko sax nga doom ji góor mu ne sëñ Tuubaa lu mu njëkk a wax loolu laay nekk kon murid ci yoon lay dox murid du jiital du jiitu ab sëriñ di ko topp rek topp ci ginnaawam Cheikh Sëñ Abdourahmane a ngi toog yàlla dogal na moom mii moo àndoon ak délégation bi nga xam ne ñoo njëkk a dem sëriñ Sidil Mokhtar sëriñ Tamba mii ak ñi àndaloon ba ñu demee sëriñ bi jox leen digal bis ba njëkk a ñëw fi di ko bay muy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ku ne xam na ne ba mu toogee ba léegi li ko gën a yitteel mooy l'islam di benn ci loolu ci lay dox ci lay wax ne discours bu njëkk a def ci loolu rek ko ñor l'islam di benn kii nga xam ne dafa demoon ci géej gi loolu lii nga xamante ne moo la ko yàlla defal Rasulullah sàkkoon ko jox Màkka moo ko fekk ci béy ci muy Daaru Xuddoos keroog boo koy fekk ànd ak saaba yi bi mu dikkee wax ne dafa bëgg a bokk ci saaba yi jox Màkka moo ko wax ne ko ñii bokk ci ñoom baax na ndax tuur deret reyante mooy tax nga bokk ca loolu amatul yàlla na nga dugg tuur deret ba sëñ Tuubaa naa ko mu ne ko waaye am natt ba mu def boo xam ne ku nekk fii nga toll na fi ma joxal natt nga dellu ginnaaw sëñ Tuubaa ne ko su ma ko sañee xam wax ma ko mu ne ko li mu toll na ci ñaar téeméer natt ak juróom-ñett fukki natt ak juróom muy li mu bàqaar daan ne ko tey natt bi boo ci duggee li ma lay sopp nga sopp ma du ma la jàppale ma Rasulullah ndax du ma la jàppale yàlla dina ma jàmm te du ma nu si borom jàmm ngir kenn waaye du ma ko wuute nag foofu toll na ci ko naa ko tele Sëriñ Tuubaa ne ko li ma wax sama borom dama ko ne ruugi ak xaw ma bind ma ko yaxul mu attanu waaye sama garanté le loolu ma yàlla yéen attanu ak Ahmadou Bamba ci béy ci loolu Sëriñ Tuubaa ci Abdoul Ahad Mbacké doon tedd di wax ne natt yooyu Sëriñ Tuubaa nee na boo ci doon lim benn bi ci gën a néew mi ngi mel ni boo fekkoon xarum talabiir moo yar ba tool nga la neex nga di ko fees ren di woo ko natt yi Sëriñ Tuubaa yi noonu la mel sëriñ bi génn ci foofu ci Daaru Xudoos ginnaaw day tubaab juróom-ñaari at la fa def génn dem Mbàkke Bari Jolof jóge bisu daaw bi fii teg xeeru tey ci la bi foofu la Sëriñ Tuubaa génne woon ci réew mi la génne woon fii dem Mbàkke Bari Jolof Mbàkke la dem jóge fa dem jeewal jóge jeewal dem Ndar jóge fa dem Dakar natt yooyu diggante Dakar gi képp mu doon lim natt yi def Dakar rek day sëkk natt Sëriñ Tuubaa ndax tubaab yi dañoo bari pexe tey bari yàlla gën a dooleel sëriñ bi nee na suñ borom wax ne moom natt bi booy dox doo gestu da cee bokk doo gestu doo naan ba mandi doo lekk bu suur doo lekk lu ne foo toll da ngay wéet dara du la jox nga di ko paas li nit ñi def yow dama ko araam ci yow daan ne ko naa la boole noonu yi bari pexe bari am ngànnaay dina la génn réew mi taxal la njaboot bi doo ne fu ngeen ma jëmee doo ne lu ma jëndee yéen doo ne doo ne kañ lay ñibbi tey natt yi ni muy réy boo ci wàññee dara wala nga dellu ci ginnaaw sëriñ si borom ne ko lu mel ni ko dinaa alak ak ku la yaakaar sëriñ Bamba ne ko yan ma ko ngir xeet nga yoon ci bépp boo lëggee kon ñàkk na jëf jooju lii mooy firnde barab bi nga xam ni mënoon na nekk hôtel mënoon na nekk auberge mooy fowukaay mënoon na nekk terrain football bu tey fowukaay la mënoon na nekk marché mënoon na nekk beneen bayal boo xam ni islam du ci am dara waaye ci tawfiiqu yàlla war koo ñoŋal ñoŋ boo xam ni ma ngi koy jaarale fa mu ko jaarale ba sëñ Abdourahmane Mbacké ñëw fii doon sabab ñu ñëw ñu ñëpp wa tabarakallah nga xam ni suuf sallallahu alayhi wa sallam nee na ko dundal ñaari at yaa ci gën a yey ñëpp foog ne suuf la koy dundal mooy di ko jeq di ko bay waaye di ko dundal dëgg mooy samp jàkk ñëpp si jaamu yàlla
jumaa ya ak jàkk ya waaye ni yàlla ñoŋalee fa tabarakallahu barab bu sell ba di Tuuba al Mutahhara tey jii yéene bi nga xam ne jóg na ànd ak taxawaay bi ak mbokk yi ak sëñ Salih ba njëkk a wax kàddu yu rafet te wér liggéey bi képp ku yàlla bëgg fële ëllëg di nga ci jàpp di nga ci teew te ñun ñëpp umpale wuñu ne sëñ Sidi Maxtaar moom bu génnee ci poosam mu tabax ba mu def bu joxee ndigal mu liggéey ko ba mu def alhamdulillah rabbil alamin bu lii kewee bii kon séentu woon nañ waaye nag dëgëral na ci comme gis nañ lii lu mel noonu te ki ko gis bokkul ci sunu yoon wi kon nag loolu noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne nii moom la Sëriñ Tuubaa rek daa liggéeyal diirub dundam yëpp da xam ne moom moo doon xaadimu rasulullahi ki nga xam ne mooy liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon nag sëñ Abdourahmane nee na bu ñëwee fekk ci ab setam nee na li muy def ak lu muy wax ñay kàddoom la koy tàmbale nee na moom nag lu mu wax daanaka wax na lépp amatul lenn lu mu ci mën a teg bu dee lu ñuy wax la wax na ko bu dee lu ñuy jëfit daanaka jëf na ko kon nag ñu koy sant bu baax ñu koy gërëme yàlla yeggal la fi lool ba li nga xam ne moom nga yéene liggéeyal sa maam bi tëdd ñi nga xam ne ku am jàmm moo tax li nga koy yéene liggéeyal yëpp yàlla na ko yàlla defal nee na moom nag sëriñ nee na day nit ku doy di boo xam ne sëriñ bi moo ko fi yebal di sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké mu yebal ko fi mu ànd ak mbokki taalibe bi yëpp ak jullit yëpp ngir barab bi ñu fas yéene ko taxawal ngir taxawal bi jumaa ji nga xam ne mooy nasir bi loolee nag sëriñ bi nee na moo ko fi andi fi jullit yëpp barke dem sëriñ bi def ko wax ne Bomil Kaba mi nee na mu nga fa woon nee na sëriñ bi ak Bomil nee na moo Bomil ak sëriñ Muntaxa ak sëriñ Amsa
defe naa ñaari nit ak ñaari nit ñoo fa bokk nekk nee na sëriñ bi soññewaat ci jëf yi xamal na leen ne foofee ñu jëm muy fii tey nee na li ñu fi fas yéene taxawal nañu xam ne jàkka la joo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk bu ne jàkkay Serigne Touba bu nu ne jàkkay Serigne Touba ndax Serigne Touba amul jàkk bu ñu ne jàkkay kenn ndax kenn amul jàkk yàlla rek moo ko moom kon nag nee na liggéey ba ñu fay def ak bi ñuy def ci jumaa ji tey sëriñ bi nee na xamewu ci benn nee na loolu la ko sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke wax nee na kon lu fi waay def daanaka moom nga ko defal monde islam bi yëpp itam moom nga ko defal kon defaloo ko moom dong kon nag li ci sëriñ bi joxe ndigal moo di ak taalibe yëpp sëriñ bi nee na sëñ Abdourahmane nee na sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo ko wax nee na ko jot li julit yëpp fépp fu ab julit nekk rawatina taalibe Sëriñ Tuuba na ci def loxom ndax la mu fay def ak def ko ci jumaay Tuuba jee moo yem loolu de sëñ Sidi Muxtaar moo ko wax sëñ Abdourahmane mi toog nee na itam bu ñëwee na ko jot li mbooloo mi nee na ba mu fi jógee anak Sëriñ Muntaxa nee na moo ko ne ko dafa amoon yéene ñëw teg ci xeer yi waaye mag bi moo tax yaramam xaw sutaate moo tax teewul waaye daf ko wax ne ko na dem ñu tàmbali liggéey waaye dina fi ñëw waxtu woo xam ne su ñëwee dina fi ànd ak taalibe yëpp loolu la ko wax nee na nag ñu ko jot li mbooloo mi nee na jëmam ci boppam mooy yéene woon a teew mu wax ko ne na ñëw teewal ko waaye nee na moom sax li ko sëñ bi waxoon maanaam tuut na lool lot na lool ci yégale kaddu yi waaw nee na ndax teewaay ji moom na nga xam ne la ko sëñ bi waxee maanaam moom dafa tuut lool ci maanaam teewal ko noonu waaye nag ku ñu yónni mënul ñàkk a teew kon nag liggéey baa ngi noonu fas yéene nañu ko commencé tey jii li ñu ci jublu nag ak li ñu ci yéene yàlla nañu ko yàlla defal ba mu ak jàmm ba mbooloo mi yëpp teewaat fi ñu koy ubbi te fas na yéene ñu koy itam nee na loolu itam dañu koy ñaan ci sarif mi ñaanal nu ko ñu fas yéene nañu koy tàmbale ñu egale ko noonu nee na nañu sarif na nga def ñaan bu baax anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan kon juma yi suñu borom la bu ko kenn jàpp juma yi kenn sëñ bi nee na bëggu cee dégg juma yi tijaan bëggu cee dégg juma yi murit bëggu cee dégg juma yi xaadir bëggu cee dégg juma yi kenn juma daal daa xam ne yàlla lañu koy defal muy barabu suñu borom boo xam ne jàmm waa kon yàlla la ni ko Sarif waxe léegi defuñu ko jumaa joo xam ne day tàqale aw nit di boole aw nit daal lañu koy def ndax li alxuraan di wax laa taxawaloon fiihaa laa taqum fiihaa abadan li masjidin attaqaa ni ko ni borom waxe rek ci gàttal la wax ni ko Sarif waxe rek du jumaa joo xam ne ji tàqale la ji boole rek noonu rek lañu ko fa téye nee na teew gi mu teew fii Sarif mi rek bu ñëwoon doye na fekk wala sëñ Abdou Xaadim mi wala imam Jibi Sow
wala ñeent ci mbooloo bu ñu fi teewoon daanaka doy na fekk nee na jël woon sax moom muy teew ndax ñoom li ñu fi nee ñëpp rafetlu nañu ko te moom it rafetlu na ko bu baax nekkewuñu fi lenn lu dul diine l'islam jëkk a rafetal di ci teg nit ñi ci yoon di leen xamal suñu borom kon nag loole dañu leen ci yokk a ñaax waaye di leen ci sant waaye du ñu leen ci sant ndax lu baax rek la ñuy def lu baax nag ku koy def sabab nga koy defal man hamila saalihan fali nafsihi kon nag ñoom lañuy def ci jëmale ko seen bopp dañu leen koy ñaaxe rek waaye nag sant yi suñu borom dina leen ko defal kon nag yàlla na law ci ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi teewal autorité yi di leen xamal gis nañu seen taxawaay ci bés bi ñu ngi leen di ñaanal ni mu dégg rek ñu wax ko léegi mbokk mi wax ko léegi jàmm rek moo xëj fépp kon nag yal na ko yàlla tur Sénégal fépp bari waa na fu nit nekk di fa yee fitna waaye daa xam ne fitna soosee di jarul ñu koy yee Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne nee na fitna mi ngay nelaw waaye nag ki nga xamante ne moo ko yee suñu borom reb na ko kon nag nañu bañ a yee fitna te xam ne réew mi suñu réew la lépp ñoo ko bokk waaye nañ ci moytandiku nag fitna li fi nekk li Alxuraan di wax na wattaqoo fitna la taslamoo la tusiibanna llaziina zalamoo minkum xaasatan yàlla dafa wax ne nañu moytandiku fitna ndax fitna bu ñëwee mën naa bañ a yem ca ka nga xam ne moo ko taalal kon lii di jub nañu jaarakat daal ki ko yàlla jox ñu xam ne moom la ko jox ndax yàlla noppi na ci bu yàgg allahumma malikul mulki tuutil mulk man tasaahu tuutil man tasaahu yàlla mooy jox nguur ku ko soob kam koy soob rek mu jox ko nañ ci ànd ak moom te xam ne suñu borom moo ko jox kaddu gi nag nee na mu ngi bëgg a gudd waaye nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam ne liggéey bi commencé nañ ko bés ni ki tey sëriñ bi it nee na ko saa bu jógee fii na ñëw ci moom fu mu toll ñu wax ko ko xam naa sax dina am sax waaye nañu commencé rek incha allah nañ ñaan yàlla daal commencé nañu ko incha allah dina yegg. أدينك الذي كفيته الملام إليك يا خير البرية السلام أدينك الذي